Photogoldo. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. dan la ñii nii lañ dañ koy jàngee xëy sa lakk ñii di ko jàngee xëy su lakk ñii di ko jàngee xëy sa lakk waa kay kon loolu la ñu bëgg wax ni rek façon jàngkat yi alxuraan yëpp benn bu ci nekk nii la koy jàngee loolu sax kon nag loolu jar naa leeral yàlla may ñu leeru alxuraan. Papa jërëjëf. nee na ba mu gisee loolu di ko dal mu teg ci boppam ndax dégg na li yàlla wax ci naafeq yi mu dem ba teg ci boppam ni ndax man du man naafeq mu dem ci Cheikh Abou Bakar radiyallahu anhu Abou Bakar di Ababacar bu yonent bi sëñ Mbaye Niang ak Abou Bakar ñig moo tax sama baay bii lu mu bind dañu ko ba nga dikkee di Babacar sa bunti bii di Babacar laa xam ni lii kenn du ko kar day wéy di jëm ca kanam ba nga dikkee tudd Babacar di Cheikh Abou Bakar ñig sa bunti bii sa Cheikh Rafaam di Babacar laa xam ni lii kenn du ko kar kon sa yoon bi kenn du ko kar day wéy di jëm ca kanam fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Babacar bi mu ñëwee ci moom ni ko naa fa xam dara man de damaa yëg ni damaa am naa fi Ababacar ni ko lu tax nga wax loolu mu ni ko man daal bu ma toogee yonent bi damay def dell ak leer waaye bu ma génnee daal ba jaxasoo àdduna damay gis ni daal day xaw a wàññeeku leer gi day beese mu ne ko nag kon nañu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu laaj ko lu xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee nekk ko yonent bi da koo dalal ni ko law tadumuuna walladi nafsi biyadi waat naa ci nga xamante ni loxo sama bakkan mi ngi ci loxo law tadumuuna ala ma takunuuna indi la saafahatkumul malaika fii kursikum wa fii aal bi ngeen di am yëg bi ngeen di yëg ci yàlla bu ngeen toogee man bu doon day sax nga xam ni lu permanent lay doon day sax nee na di ngeen dem bay beneen lafz ba bu saxoon wës gomin sikri wala ci fàttaliku yàlla di ngeen dem bay nuyoo malaaka yi dégg nga fa may indi mooy dani law tax bu mu bu ngeen doon sax ci toog ak man ma leen di fàttali yàlla ak wéet di sikkir di tudd turu yàlla di ngeen dem bay saakoonteeg malaaka yi kon ñi nga xamante ni tey jii ñooy wommal nit ñi di leen yóbbu ca leer googee si sikkar la ñu koy jaare te moom sëñ bii nga xamante ni ay waxam dong la ñuy wax moom dong loolu dong la fi nekkee wax ak ay taalibeem di leen yar ci sikkar di leen yóbbu ci yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. dégg na lu waxtaan bi am na solo waaye damay indi loo xam ne Cheikh bi ma ko wax dafa ne Cheikh Omar bëgguma naafiq Allahu akbar tuubal naa 603 personnes ci islam ca Gabon sëñ Modou bu sëñ ak nama Cheikh Omar am na garaat boo xam ne Xaadimu Rasuul moo ko bàyyi ci Gabon kenn laalagu ko demal nga jëli ko ma ne ko man la mu ngi yëstara lii bu danana limbari wa di man qaada lii maqaama an kulli wali. C'est-à-dire que Dieu m'a donné la plus haute marque de sainteté, c'est pour cela que j'ai réussi. وتذكرنا قول الباري عز وجل إذا جاء أجلهم لا يستطجمون ساعة ولا يستقدمون. نعم لقد تركت برحمك أيها الشيخ الفاضل ذكرا غاليا لكل من عرفت أو سمع عن مناقبك واستحققت الثناء من الجميع دون استثناء. فقد كنت من الرجال المؤمنين الفاضلين الساعين لأعمال الخير تساعد الفقير المحتاج ولا تعرف يمينك ما تنفق شمالك، وكنت تسعى دون كلل لمساعدة من يستحق المساعدة ومن يطلبها منك دون تردد. إنك رحمك الله من الرجال القلائل الذين
يتركون حزنا كبيرا أبديا في قلوب محبيهم. سيحسبون اسم الأبيب يا لطيف أدفن فعافني يا ربنا من الفتن والخبر لا يدومني يا نافع إلا بود ما يراه راديو. سيحسبون ñaari ñëwal nit ci biir bàmmeel maa ngi lay ñaan yow yàlla bu ñëwalee yàlla nga rafetal sama tontu ci ñoom aw si jawaaban bi sururi rabbana la du caale malaka yi wax ni naa yaa waasi al xabri yaa faari jël kuro yaa faari jël hamwo yaa xaabiral sunoob yaa nuur yaa munaawiru salaam nawir darihiya bi nuuri saami waxfis ala xabri bi nuuri rahmati bi fadlika xaribu yaa sa nihmati waduudu wal usoodu wa turaabu min axini fa akula asaabu bi saati man loo baqaa wal xidam wa baahisul ak saani min bahdi adam. mais fii laa koy dogal parce que temps bi mayuñu ko ma bëggoon leen wax benn échantillon bu sëñ bay defar moom mooy wax nii du ñu daan wax nag du ñu daan wax nag comme lu saa ay wax du ñu daan wax nag waaye nag day tollu benn instant bu nga xam ne gars yi suñu waxee ñu ne cheikh bi tarbiya na waaw ay la yooyu nag da kenn taxaw nag mun a def na ko si ma waaw keroog sax ñii ne ñu ngi jàkkaar wax nii ñu ngi jàkkaar wax nii xam-xam bi rek doy na ñu xam ne kii lu ñu wax di jàng ko si téere jàng ko fenn kon lu ñu def ci moom la lu muy gis la lu mu jàkkaar loolu kon teelul ñii ne maa ngi gis juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari teelul loolu xam-xam bi rek doy na wasalaam. الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات وفيهم المبصر بكل خير مؤمن سيدنا المدمر عزة كل مسلم وفيهم من نكح بنتي رئيس الصلاة نورين أفلاح بهدي كل مسلم سيدنا المجمل عثمان من قتلوا
ناديت ربي في المسرة والألم والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب. منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناديت ربي في المسرة والألم والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه بالجميع هذا نحن نقرب هذا. بالجميع هذا قلب الورى هذا. بالجميع هذا نحن نقرب هذا. بالجميع هذا قلب الحمد لله يا الله. أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم. ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم. في محياكم براءة السنين، حبكم في كل قلب كالهرم. وطن الخير حبيب فانهضوا، واحفظوا أمجاده بين الأمم. أمسكت تديب نفسي كي أميل لها، وما ولت ميل قلبي للهديها. وما تذلني بما يدعو لخدمتها،